original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas.
ay waay mama flori balde banna ah baba ye flori balde banna mama ye mama flori balde banna ay waay fokola mama flori balde banna mama ye mama flori balde ay waay fokola tiranga dina wasa manore dina la dina dukalla pamina bambade yarama fokola mama flori balde banna ay waay fokola mama flori balde banna waaw yëpp bëgg fii ne nga tàccu Baba waay yàlla tax. lu bëgg yow la ñëw fii. wala dafa ma teranga dina la sama noore dina la dënn. mama flori balde banna. mama ye mama flori balde banna. mama ye mama flori.
Billahi. Arrière.